waaleykum salaam wa rahmatulah si bi waa kay bu soon suñu baaxee bu soon na ngeen def coono yi bàyyi yéen a ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah nag ma baal gis naa démb sa vocal bi waaye nag daa fekk ma génnoon doon bëri jiwaalo am njaal daa xaw a yendu ci yoon wi nag barkala waaw dégg naa vocal suñu Seexna Abdou bi waaye noonu wax ne donc noonu demee defuñ bi fii nag daa bëri masala yoo xam ne boo ko tuddee day doon gan doon lu bees sàq ci noppi nit ñi waaye wax dëgg noonu la demee de jotli moom man wax naa ko ba tàyyee sama daar ji dafa ne kenn du ko fi def ndax jotli ba du jotli tudd lu jotut la ñuy jotli da nga fañ koy maye mooy mbooloo mi julli ci ginnaaw imaam bari waaye boo xam ne kàddu imaam aggut ci ñëpp boobaa ki nga xam ne bi muy dégg kàddu imaam day xaw a woyof tuuti ba jàpp ne ña ci ginnaaw dégguñ ko may nañ mu yëkkati kàddoom bu baax wax la imaam bi wax bu am ne allahu mu ne akbar ngir mu ne allahu akbar ngir mu àgg ci ñëpp waaye da ngay seen ñett ñuy julli sax nga li imaam bi wax ñu ngi koy dégg ba ñuy jotli loolu dañ koy tere wax dëgg yàlla ci mbësam Maalik waxuma tax sib gi waaye ulamaa yi am nañu xilaaf wute ci ba xam ndax ki ko def ki jotli julleem baax na wala baaxut mu ngi ci donte li gën a dëgër mooy julleem baax na waaye am nag wuute ci ba xam ndax julleem baax na wala julleem baaxut waaw ñaareel bi mooy kii jotli daa war a yéene rafu sawti bi zikri mooy daa war a yéene yëkkati kàddoom ci tudd yàlla waaye wërta am yéene jotli kàddu imaam ña ci bitti bu ko defee day mel ne kuy wax day mel ne julliwut ndax bu imaam ne allahu akbar mooy te mu ne allahu akbar day mel ne danaan mbooloo ma imaam nee na allahu akbar moo tax daa war a yéene moom bi yëkkati kàddoom daa war a yéene allahu akbar gi muy wax pour julli waaye yëkkati ca kàddoom képp ca kaw waaye li ñu gën a taamu ci mësëb bi gën koo sopp mooy imaam bi ci boppam mooy yëkkati kàddoom ba fa mën a yem bu ko def fu kàddu imaam yem nag ka ca ginnaawam jàpp ne am nañu ko du dégg kooku may nañ ko moom mu ne allahu akbar ca kaw pour ñëpp dégg ko waaw moo tax bu dee léegi nga ne ay rajo am na kon na imaam di wax allahu akbar ca kaw ñëpp di ko déggandoo rek ndax fi ne jullig maamum ñaar képp lañ sopp mu yëkkati ci kàddoom allahu akbar gi bi armale ak asalaamaaleykum ji ñaar lañ sopp mu wax ko ci kaw wax bu xaw a woyof ni yi ci des yëpp kenn du ko dégg daanaka buy sëgg ko allahu akbar gu woyof lay wax buy sëgg sabira gu woyof lay wax buy sëggaat allahu akbar gu woyof lay wax kàbbar armal daal ak salaamatu taxlil mooy sëlmal bi koy génne ci julli gi ak kàbbar armal bi lañ bëgg mu xaw ci yëkkati kàddoom bu dee imaam nag dañuy sopp mu yëkkati kàddoom ci lépp ngeen ñi ci ginnaaw man di ko dégg moo tax loolu waxuma sax sib gi waaye ulamaa yi wóote nañ ci ba xam ne musmi' bi mooy kiy jot li bu fekkee yëkkati na kàddoom ca kaw ndax julleem baax na wala baaxul donte raajeex ci mësëb mooy julleem baax na waaye am na xilaaf rek lu ma ta bàyyi xel la waaw rawatina nag yooyu mu doon wax moom nit ñi yëkkati seen kàddu ci jàkk moo xam xasiida la wala alxuraan lépp ne dañ koy tere wax dëgg yàlla ndax naan taswiis la dafay jax-jaxal alxuraan daa muslu ci min sharri waswaasil xannaas alladi yuwaswisu fii suduuri naas doon lu amrum baatin la taswiis gi seytaan yi ci xol doomu aadama lu biir la waaye nit ki bu nekkee ci julli dañoo bëggul dara lu koy yàqal ni muy concentré woo moo tax ñuy sib yëkkati kàddu ci jàkka ci alxuraan wala leneen lu mën a doon yooyu mu wax noonu waaw war a daal xam naa fiq daal moom daa xaw a tumuraanke lool waaye jot li day àtt boobu la am de allahu taala alam bi sawaab